bi ma seetaanee émission Balance déglu Pape Sané mi ñu invité woon première question bi ñu ko posé tontu bi mu ci joxe rek def ma wan ni Pape Sané mi jàppul ci lu dëgër laataa ñuy ñëw ci Pape Sané ak tontu yi nga xam ne moom la joxe dañuy ñëw déglu kii nga xam ne mooy Salif mu am lu mu wax ba pare ñu door a ñëw ci Pape Sané. dugg nag ci li nga xam ne moom mooy waxtaanu bés bi ñu tàmbali ko Salif ak la convocation de Pape Sané. waaw convocation Pape Sané bi. waaw bon dama bëggoon commencer kii bi non garaaw. waaw Pape Sané démb lañ ko convoqué woon fële. division des investigations criminelles bu mu yegsee 10 heures ñu transféré ko à la brigade des affaires générales du tribunal du palais de justice de Dakar foofu la ñu wéyale woon audition bu concernoon benn sortie médiatique bu mu defoon ci benn dossier bu mu doon cité bon benn rapport entre un ministre de la République benn banque et un homme d'affaires loolu moo waraloon convocation bi bu mu demee d'après info yi ñu jot audition yi ñu ngi démarré à partir de 11 heures quelque ñu def une audition et que les questions tournaient autour des sources et des preuves qui attestent les déclarations qu'il avait tenues ci Walf Télé sur Walf Télévision mais d'après info yi ñu jàpp moom il avait brandi des preuves wane ne preuve yi ni man ci laa sukkandiku pour wax li may wax mais du ma révéler sama source ndaxte c'est un peu interdit par le journaliste est protégé par le code de la presse buy wane ne moom mën na bañ a joxe source am bi ndaxte sinon da koy exposé. d'accord bu ñu defee loolu ba pare après dañ ko ne na xaar ñu defaat kii yeeg affaire yi noonu bu ñu ñëwaatee sur ordre du procureur ñu bàyyi ko mu ñibbi mais il doit rester à la disposition de la justice. voilà grand Pape. léegi déglu nañ Salif loolu la wax li mu wax yépp moom Salif fekkew ko waaye ci li mu sukkandiku mooy ay info yoo xamante si ne dañ ko jox moom Salif en tant que journaliste boo xam ne dafa def ay gëstu ndaxte bi muy wax li muy wax yépp dafa wax ne d'après info yi ñu am ñu bàyyi xel bu baax loolu door a ñëw ci Pape Sané ndaxte loolu dafa am solo dafa am lu muy leerali. les coulisses de l'interrogatoire laa ko war a wax wala audition sur le fond comme ñu ko presse bi di bindee. ñu avance ko tuuti kooku ça a été fait après ñu xaar avocat yi ñëw bi avocat yi ñëwee ni ko règlement 5 bi waxee également am naa un droit ñu may ma maag samay avocat ñu toog waxtaan mën a harmoniser suñuy position donc bi ñu harmoniser ba pare nag nañu commencer l'audition comme Salif l'a dit effectivement ça s'est passé. fii moo am solo comme Salif l'a dit textuellement moom Pape Sané nangu na ne li Salif wax te Salif nee na ay info la am ni mu ko waxee noonu la amee Pape Sané nangu na lool léegi ñu woy déglu Pape Sané. comme ça déglu nañu ma dans un premier temps sur la base justement de cet élément là visuel dañ ko teg ñu visionné ko yokkuñu ci dara wàññiwuñu ci dara man leen effectivement ce sont mes propos donc ci noonu buñ ci paree nag ñu wax ma laytaay bi fi ma ko teg ci loolu ñu ci discuter ñuy poser question may tontu ñuy poser question may tontu ñuy poser question ñuy tontu. li Salif wax c'est là où. ba tey mu ngi dëggal li Salif wax d'abord bàyyi leen ci xel problème de source bi et problème de destinataire et expéditeur des documents commencé soulever wu quoi bon ma ne leen rek comme cela se fait je suis pas tenu de dévoiler la source parce que pour xam l'existence enfin pour xam la véracité de ce dossier ce n'est pas la peine de chercher de midi à 14 heures il y a des références ci biir dossier bi ci biir document yi yuy wane carrément ni que document bi voilà existé na te leneen li buñ ko bëggee seet le parquet est assez outillé pour ordonner des réquisitions sur banques yi pour retracer effectivement li ma wax yépp ça nous a pris encore 1 heure
quelques minutes nañu toog di def toog xaar ba ñu pare ñu génnewaat ma xool c'était conforme j'ai signé ñu jël rendre compte au procureur de la République foofu nag nañu toog xaar moins de 30 minutes après le commissaire s'est déplacé daal di ñëw nañu bon c'est bon mun ngeen jóg ñu bi mais vous pouvez maanaam daal vous restez à la disposition à notre disposition voilà donc peut-être à tout moment le procureur mën na la woo mu ngoog. question Salif. léegi déglu leen question bi nga xam ne moom la ko Salif di posé ak li Pape Sané di tontu. am na suñ source yu wax ni bon li nga bon pas pour entrer dans les détails de l'instruction ak affaire yooyu mais preuve yi nga teg c'est un peu kii quoi. un peu preuve yi nga teg ni c'est un peu léger quoi bu nu ma ko waxee noonu c'est un peu léger. mais non par rapport au dossier c'est que les enquêteurs attendaient ak les documents que vous avez fournis voilà quoi. bon xam nga la légèreté d'un dossier elle est appréciée par le procureur de la République ou par l'enquêteur donc je ne pense pas que ce soit un journaliste qui peut dire qu'un document qu'une preuve est légère. Ça c'est du ressort je crois du procureur, du juge ou bien des enquêteurs. Voilà. Aussi affaire SMS génn fa affaire SMS. non loolu la nit wax ci enquête bi te man mii waxuma la ko policier waxu la ko wala procureur waxu la ko ou bien mes avocats waxuñu la ko c'est une pure affabulation lu leer laa la wax. léegi Pape Sané nee na moom Salif lu la nit mën a wax ci enquête bi te moom wax ko wala procureur wala ay avocat wala ki doon enquête loola mën naa jàpp ne du lu am pourtant Salif au début la mu doon wax Pape Sané da ko doon dëggal te Salif daf doon wax ne moom ay information la am moo tax muy wax lii nga xam si ne moom la Pape Sané doon dëggal ca début ba lan moo tax mu tàmbali dugal yenn question yi Pape Sané daal di rasu ba pare naan ko nag la xew ca biir kenn mënu koo xam ku dul ñii te pourtant moom Pape Sané yàgg nay révéler ay enquête xam nga ne enquête ña fay teew ñoo mën a génn la fay nekk mais ay enquête yàgg nay am ba pare di génn ñëpp di xam ne lii moo xew loolu moom du ñëpp xam nañ ne ñii ñoo fay teew mais du tere journalistes yi dañuy am ay information enquête et je sais comment ce genre d'enquête est extrêmement surveillé voilà pour mu gàtt dama koy wax fii pour mu gàtt c'est pas dénoncer un secret copie sax du am pour mu gàtt daal copie du am waaw maanaam y a pas de copie benn la. à raison sensibilité sujet voilà sujet bi quoi. donc pour dire ku la ci wax lii bu weesoo man bu weesoo enquêteurs yi wala le procureur wax fa dëgg ya wala mes avocats da lay wax la nga xam ne moom. kon liñ ciy wax ni yëpp amul quoi. non man daal li leer ba leer bañ ma laajee lañ ma laaj jox naa leen ko bañ ma laajee fu mu jógee nee naa leen loolu mënuma leen ko wax bañ ma laajee kan moo la ko jox ma ne leen mënuma la ko jox fan la doon dem ma ne leen fa mu doon dem béréb sàngam la doon dem waaw j'ai été très clair waaw. question beneen question Bessel question interview. dañu laajte est-ce que yow ak waa ji amoo leen ay problème personnel c'est-à-dire mu nekk règlement de compte ñu bari loolu daf leen xaw a jaaxal. Waajal ministre bi. ban ministre. loolu lañ ma wax de. waaw lequel ministre. ministre Diba. mais je connais même pas moi je peux pas parler de ministre Cheikh Diba. ok bu ma xëy rek. léegi moom nee na xamul ministre Cheikh Diba te itam waxul ak ministre Cheikh Diba pourtant ndaw si dana Diba rek mu ne man waxuma ministre Cheikh Diba gis nga foofu ni mu koy yeggalee te pourtant ñi xam dossier bi yëpp nee nañ affaire bi Cheikh Diba la lan moo tax nanguwul jël courage am ne Cheikh Diba la lan la ciy daw. man li ma gis mooy Pape Sané dafa wax ji ba pare xam ne li mu wax ëpp na te tegawul fenn te itam lii xeebu na xeebu goo xamante si ne man gëw ma ne dinañ ci jàpp nit
li tax itam muy wax yoo xamante si ne lam ca jublu boo ko xoolee moo di ne la xew ca biir enquête ba mu génn peut-être gars yi xamal nañ ko ne juum nga peut-être nangu na ko peut-être mais daal li leer te wóor mooy moom man jàpp naa ne Pape Sané xam ne ne juum na ñëw àndal xam nañ ne juum na ndaxte la mu wax dafa ëpp boo nee da ngay maanaam waa ji dafa dóor boo ko waxee rek mooy koo xam si ne dafa def loo xam si ne defu jubu yoon nangu ko mais li ñu wax nii processus bi ni mu amee loolu lu yoon nangu la amul benn texte bu ko tere kon loolu dóor mënu caa am kon dafa juum man loolu laa jàpp te ñu bareet loolu lañ jàpp te itam gaw ma ne dina teg preuve bu dëgër gaw ma ne am na preuve bu dëgër te tontu yi mu tontu nii wane ne na amul preuve yu dëgër te du teg preuve yu dëgër lii man mooy sama gis-gis ci mbir mi